jéem a jàng sunu kentulaay kattan ngir rek mu nekk njariñ waaye ngir mu nekk nafar ci sunu mbokku taaliba yi téere boo xam ni wax dëgg yàlla maam Seydi Hadji Malick mi ngi ko taalif ci 20 fan ak benn ku ne xam na ni téere bi mat na junniy bayit di fanweeri bunt maam Seydi Hadji Malick taalif ko ci 20 fan yoo xam ni yàqalu ko tabaarakallahu jàngale ba ca daara ja yàqalu ko recevoir mbooloo ya ak daayira ya waaye yàqalu ko lal jàngal taalibe yi téere boo xam ni tabaarakallahu tëgg yàlla ñi koy jàng bëri na waaye ñi koy jàng ba pare dégg ko mën naa am bëriwul ngir tolluwaayu téere bi na mu toll ci xam-xam na mu toll ci ay maana tabaarakallahu xeetu xam-xam bu ne nekk ci biir téere boobu nag ci lañ fas yéene ànd ak mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan waaye balaa loolu foog ñu jéem xamle kan mooy ki nga xam ni mooy muallif bi ki taalif téere bi di Seydi Hadji Malick waaw dañ ciy xam rek ci nu mu toll waaye kooku kenn mënu koo xam sa na mu toll tabaarakallahu maam Seydi Hadji Malick maam Demba Bunna ci siwee ci maam Ousmane ci mooy woy juróom bu góor maam Fatimatu Wele mooy woy juróom mu siwee ci Fawad di Wele mu nga juddoo gaaya tabaarakallahu mu ngi gane àdduna ci 1853 waaye mu ngi génn àdduna ci 1922 soo demee ci awdaxul masalik fi xayaati Cheikh Seydi Hadji Malick bu maam Cheikh Hadji Abdou Aziz Dabakh indi na ci lii mën a wax ci 1853 la Seydi Hadji Malick gane àdduna foofa ca gaaya waaye 1922 ci la dem àjjana foofa wala fii ci Tiwaawan tabaarakallahu mun góor goo xam ni ku naqare xam la ndax xam ko wax dëgg yàlla dinañu diis lool waaye boo waxee li ñu ci xam jëlee ko ci ñi nga jàpp ne am na lu ñu xam ci moom mu daal di gën a oyof tabaarakallah mu mel ni téer la boo xam ni dinañ ci jéem sunu kemtulaay kàttan maam Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu ku ne xam na ni way na Seydi Hadji Malick façon xasida bu ne maam Mansour ci xasidaam bi di afil basitati way na ci maam Seydi Hadji Malick waaye Sëriñ Babacar radiyallahu anhu noonu mu woy Seydi Hadji Malick way Seexuna Tijaan way Seydina Muhammad noonu la ëlbatikoo way téere bi di xilaasu zahab si yaaman ata bi xilaasin faiq ku mel ni Seydi Hadji Malick du jekki-jekki bind day am lu tax mu bind ku mel ni Seydi Hadji Malick bu yëkkati xalimaam di bind am na lu koy waral ba tax mu daal di bind bu ko waral bokk na ci borom qurratul absar bi muy jàngale ñaata gàtt wala bi muy jàngale gàtt yi nga xam ni moom la Seydina Muhammad am mu jël ci gàtt boo xam ni ñaari tur la am mu jël ñaari tur yooyu def ko ñaari gàtt te fekk gàtt la boo xam ni benn gàtt la
waaye dañ koy woowee ñaari tur tabaarakallaahu mu ngi mel ni li sëriñ Mansour borom daara ji daan jàngale ne mu ngi mel ni nga ni Mansour nu sóora Mansour ak sóora ñaari tur la waaye kenn ki la muy Mansour ci di Xaaji Malik jël borom téere bu la mu wax te mooy dafa jël ñaari tur ci ñaari gàtt fekk benn tur la tabaarakallaahu fekk benn tur la rek benn gàtt la bokk bu am ñaari tur bi xawsatin duiyat aw xawjatun yamanun saatun lahu qamarun uddat fala tahimi mu jël xaysatu def ko muy ab gàtt jël xawsatu def ko muy ab gàtt ñu tax ñu tuddee ko xawsa gàtt la xawsa mooy firi xettali xaysatu mooy firi taw ngir gàtt ba soow mu bëri ba nekk ci moom gàtt bi nag am na ñu koy woowee xawsa gàtt ba am ñu koy woowee xaysatun moom mu jël xawsa def ko muy ab gàtt jël xaysatu def ko muy ab gàtt ci di Xaaj Maalik xam ni kat kii jar naa leeral jar naa gàggante jar naa corriger moo tax bu la laajee ban bayit moo njëkk ci xilaas da nga naan bi xawsatin duiyat aw xaysatun yamanun saatun lahu qamarun uddat fala tahimi mooy bayt bi nga xam ni moo njëkk ci téere bi di xilaasu zahab mbokk yi tey dinoo ñëw rek ngir wane ni àllarba bu jot ci mbaaxu yàlla 21h30 tabaarakallaahu dinañ ñëw fii ànd ak yéen ci téere boo xam ni dañ ciy jéem ndax jéem la ñu tollool téere boo xam ni dañ koy jéem a nafar suñu diggante ak suñu mbokku taaliba yi waaye téere boo xam ni liñ ciy jàngale insha allahu taala dina dal xel te ñépp dinañ ci ànd ngir ran wóolu fa nga xam ni fa lañ ko roote fa lañ ko jële muy su sunu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Wade al muallim ñaanal ko yàlla yal na yàlla guddal fanam waaye nag ci taxawaayu sunu wayjur Baye Alxaaji Cheikh Samb yal na yàlla yokk njëggalam téere boobu incha allah 21h30 tabaarakallahu fii ci Aïnoumane TV la ñu fas yéene ànd ak yéen jàngale wala jéem a jàngale téere bii di xilaasu zahab nga xam ni téere la boo xam ni maam Ibrahima Sakho yal na yàlla yokk leeram daan na wax ni képp koo xam ni fanaanoona ak téere bi na jàpp ni daa fanaan ak sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam muy téere boo xam ni ki ko taalif xaw na mel ni sayyiduna muhammad ci lii may waaj a wax ku ne xam na ni sang ba ca Madina ñaari weer la am ci biiru waajuram bu jigéen baayam génn àdduna maam Seydi Xaaji Malik ñetti weer la am ci biiru waajuram bu jigéen génn àdduna maam Seydi Xaaji Malik yaakaar naa waajuram la ko indi woon gaaya mooy gëstu ab téere boo xam dañ koo xamal ni ko ki koy jàngale ma nga ca gaaya mi ngi tudd imaam Malick Sow mu ñëw di sàkku téere boobu pour am ko mën koo jàng ci góor gu tedd googu ndekete yoo maam Cheikh Omar Fouti Tall annoncé woon na ñëwu góor gi ci gaaya ci ay màndarga yi mu wane ni nii lay mel bu ñëwee day jàng ci waaye bu ñëwee neen ko téye may ko seen njaboot xam naa dina ci am doom ju góor googu man Cheikh Omar Fouti Tall mission bii ma yor insha allahu taala moo koy leeral ci Sénégal ak li ko wër waaye moo koy leeral nag ci àdduna bi yépp ba fa saara zawaaya fii quraha jamiiha mila an bi fawjin raakiina wa sujadin
kon Seydi Hadji Malick juddoom annoncé nañ ko avant muy gane àdduna tabaarakallahu muy góor goo xam ne maam Sëriñ Babacar Sy bi mu ñu koy jàngal dana Seydi Hadji Malick daal kafaaka bi irfaani tamyiizihi mulaaqaatu qawlin kafaaka dawaa Seydi Hadji Malick soo bëgg xam mooy kan jaru ngay laaj kuy Seydi Hadji Malick nee na xoolal waxam rek bu fekkee xool nga waxam su xoolu basira nga xool waxam ci gëstu ak ci xam-xam ak ci baatin yow di nga xam kuy Seydi Hadji Malick te doo laajte kan mooy Seydi Hadji Malick ba tax mu ne kafaaka bi irfaani tamyiizihi mulaaqaatu qawlin kafaaka dawaa kooku moom la Sëriñ Babacar Sy ni fa kam jaahilin mujhilin qad hada bihi saara mursida man qad gawa bëri na ku réere kuy yàlla ba réere boppam xamul fu muy teg tànkam yow Seydi Hadji Malick bi nga ñëwee yaa ko gindi teg ko ci yoon ba moom sax mu dem ba jamono léegi amatul problème mu gindeeku donte sànku woon na donte réeroon na dem na ba yàgg léegi boppam du problème keneen ku mel ni moom nan lay def ba gindi ko loolu moo mujj nekk yitteem moom mi nga xam ni moo réeroon moo sànku woon te nga gindi ko yow Seydi Hadji Malick fa kam taalibin min wisaalin ila janaabil maliki shadidul quwa bëri na koo xam ni bi muy ut yàlla mënta àgg ci yàlla nekk lu jafe ci moom yaa jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ca xadra yàlla bu sell ba Seydi Hadji Malick moomu nag moo ñu indil téere boo xam ni moom la Sëriñ Babacar Sy ni bàyyi téere bii day yéem na képp ku ñuul yéem na képp ku weex yaa man ataa bi xilaatin faa'iqan duraran qad jitama yujibu suudaana wal xurara téere boo xam ne yéem na ku ñuul yéem na ku weex ngir lan la ca nekk ci ay xam-xam la ca nekk ci mantiq la ca nekk ci bayaan tabaarakallahu la ca nekk lépp kenn xamul boo koy lim du àgg ndax nag téere la boo xam ne ki ko bind mu maam Seydi Hadji Malick nee naa ba tey boo nee dégg naa xilaas mën nga jaaxal nit ñi bu ñu fàttali ko waxu Seydi Hadji Malick bi wax ni téere bii ma bind man Seydi Hadji Malick kañ laa koy dégg waaye boo nee mënumaa dégg xilaas it mën nga noppal ñëpp te sa ngànt mën nañ koo nangu ngir waxu Seydi Hadji Malick bu mu wax ni téere bii kañ laa koy dégg téere boo xam ne nag Seydi Hadji Malick mi ngi naan kañ laa koy dégg kon ñun suñu cër ci téere ba mooy ñu wax nan ko déggee jublu ci tabarukan te muy barkeelu ngir doomu aadama yi nga xam ni ñoo koy taataan ñoo koy suivre fii ci Aïnoumate TV tabarakallahu ñu ànd cëg ñoom muy téere boo xam ni incha allah bu ñu demee ba beneen yoon dinañ ñëw jéem cee leeral leçon par leçon dars par dars incha allahu ànd kook yéen ba incha allah ku ci ne mën koo jariñoo ngir lan ñun liñ ci wax am nañ ci xel mu dal ngir fa mu bàyyi ko ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Wade ayyadahullahu wa nasarahu yal na yàlla dëgëral ko te dimbali ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam téere bi maam Seydi Hadji Malick jàngale ci nag jaar-jaaru sang ba jàngale ci jàngale boo xam ni wax dëgg yàlla fexe ba koo xamante ni amoon na yéene bëgg a génn Sénégal moo xam day war a dugg gaal baa mu dugg avion wala bato ngir xam biographie sang bu tedd ba di Seydina Muhammad yow da ngay mujj rek loola nga waroon a jël dépensé ko ci yoon woowu da nga koy mujj def ci leneen toog ci Sénégal xam ci nag loo xam ni boo ko xamee wax dëgg yàlla ña demoon ba ñëw buñ demee ba ñëw nga wax leen loo xam ni ñoom sax faf mucc ñu koo xam ci barke sang bi di Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu sax naa la sànq damaa ñëw rek pour wax la ne la fas yéene ñoo ànd ak yéen mercredi 21h30 ngir ñu ànd ci téere bi di Xilaasu Zahab ku ne xam na ni maam Seydi Hadji Malick way juram di maam Demba Bunna Si gën a siwee ci maam Ousmane Si demoon na gànnaar uti ay téere
ba mu ñëwee la mu njëkk a wax mooy téere yi ma yor am ko mu nekk ci sama kàggu dinañ dem ba jëmi jamono képp koo xam ne nekkul ci sa kàggu man dinaa la raw téere yooyee ci la maam Seydi Hadji Malick dalee jàng mbokk yi kon boo xoolee jàngale kan mooy Seydi Hadji Malick xëy na sax loolu taxuñoo kii waaye nit nag bu taalifee téere bu toll ni xilaas war ngaa wax d'abord ki ka taalif mooy kan nga wax ci li nga ci xam wax ci li nga ci tollool ndax nag ku naqare xam la koo xam ni maam Mansour bàyyu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg te wér la mu waxoon ni inni ajajtu bi sukuril qalbi waa ci tëti wa in ajajtu anil ifa fa taadiidu dem ba ni lottu naa ci naka fan laay jaar ak nan laay def ba sant sama waajur sant boo xamante ni méngoo na ak moom sant boo xam ni tolloo na ak moom bëri na sant yu ma ko war a sant waaye xam naa ne bëriwaay bi tax na ma lott ci sant ko waaye su fekkee mënuma koo lim su fekkee mënuma koo sant boog ba fa mu war a yem wa in ajastu an ifa fa taadidu su ma ko mënte limit su ma ko mënte matal ma daa koy lim ba mu nekk ay sant yoo xam te ne moom la Seydi Hadji Malick mérito tabarakallahu kon fardun alal ibni sukurul walidayni wa mawday walidil barru wa antal walidil barru yaa uttaaju sin diidu kon war na ci doom mu sant way juram maa Mansour foofa mu fay sant sëriñam soppeem tabarakallahu ki nga xam ne mooy Cheikh Seydil Hadji Malick téere bii nag mooy sunu dart téere bii mooy suñu mbind waaye téere bii mooy suñu jotaay fii ci Aïnoumate TV nga xamante ni ñu war koo ànd ak mbokk taaliba yëpp mercredi bu jot 21h30 xam ni képp koo xam ne da ngay bëgg di woote baa ngay participer ci émission bi yaa ngay def 77 248 28 67 bu ko defee rek ñu ngi nuyu soppe yi nuyu sunu xarit sunu wëllëre alxaaji Moussa Diop nekk sa Sali di ko baax di ko yàlla baaxal du nuyu tabarakallah waa Sali Daaru Salaam yëpp rawat nag nga xam ne mooy sunu xarit Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye bu sunu maam waaye sunu wayjur El Hadji Omar Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi toog jàkkaarloog télé bi ngir bëgg nafar téere bi nga xam ne incha allah moom la ñu war a leeral ci ay fan yu néew du yàgg muy mercredi 21h30 fii ci Aïnoumate TV di téere bi di Xilaasu Zahab tabarakallahu ñu ngi nuyu bu baax baayu daara ji tabarakallahu di ko ziyaara du nuyu sunu papa El Hadji Diaw sunu yaay Adja Fatou Mbay tabarakallahu di ko ziyaara du nuyu nag dawaayir yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci département Mbuur ak li ko wër tabarakallahu kon émission baa ngoog nga xamante ni képp ku ci bëgg a dugg da ngay woote ci 77 248 28 67 incha allahu ñu ànd béglante ak yéen ci sang-sang yi muy Seydina Muhammad nga xam ne moom ci moom la weeru koor gi wàcc ci moom boo gisee weeru koor gën ci weer yi ca parce que alquranu karim ci la wàcc waaye soo gisee Seydina Muhammad gën ci yonent yi ca parce que alquran ci moom la wàcc waaye soo gisee laylatu qadri gën ci li nga xamante ni mooy guddi ca parce que tabarakallahu alquran ci la wàcc kon mbokk yi loolu mooy taarifu émission bi di mbindum mag ñi ci mbaaxu yàlla incha allahu taala ñu fas yéene ànd ak yéen ci téere boobu téere bu jafe lool buñ ko xiyaase ci ni ko borom bindee waaye téere boo xam ne wax naa sànq nañ ci barkelu ndax al barakatu kuy barkelu ku ne yàlla mën na laa may barke rawat na ci mbindum kii nga xam ne moom mooy maam Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu kon nag téere boobu téere la boo xam ne encore li Sëriñ Babacar ci jàngale ci biir bokk na ca yow Seydi Hadji Malick jëyante masnan ala xayril bariyati man qad anjalallahu fi amdaahi suwara taaral nga tagg bi nga tagg Seydina Muhammad taaral nga
tagg bi nga tagg ki nga xam ni ci moom la yàlla wàcce saaru alquraan yi waaye nag taaral nga tagg ki nga xamante ni ci moom la yàlla def ay aaya wàcce ko ci moom ngir rafet lu waxam ak jëfam muy jukkoom te wa innaka la ala xuluqin azim ak yeneen aaya yu nduroog moom yow Seydi Hadji Malick kooku day taggam yaa ko taaral wa baxru ilmika yakfi nnaasu saaxilahu ci yaana fihi qaribun baidun samara mu ne ko yow Seydi Hadji Malick ca téere bii di Xilaas ca géeju xam-xam bi yaakaar naa géej gi ëpp na ci ñun tefes gi rek doy na géeju xam-xam bi ëpp na ci ñun waaye tefes gi ku ci yem loo bëgg ci xam-xam mën nga ko am kon téere boobu incha allahu moom la ñu fas yéene faram-fàcce dinañ ko faram-fàccee ci façon boo xam ni képp koo xam ni gëstu rek ak bëgg a xam moo la tax a jug ci téere bi incha allahu boo ñu dégloo diñ ci am loo xam lu doy nga mën koo wax ak ñi nga xam ni ñoom ngay waxal ci téere bi di Xilaasu Zahab wax naa la sànq ne la buñ la laajee ban bayt moo njëkk ci Xilaas mooy bayt bi nga xam ni moo tax ñu bindi Xilaas ndax wax naa la sànq Seydi Hadji Malick bi borom Qurratul Absar di lim ñaata gàtt la Seydina Muhammad am daf ci jël gàtt boo xam ni ñaari tur la am mu jël ñaari tur yi séddale ko ñaari gàtt Seydi Hadji Malick ne kon nag bind jot na ci la jëlee xalimaam rek ni bi xawsatin duiyat aw hayjatun yamanun saatun lahu qamarun uddat fala tahimi dem ba xam ni bu eggalee lii donte sax corrigé borom Qurratul Absar moo ko taxoon a jug lii su àggee mën na jariñ ñu bari effectivement jariñ na ku ne mu daa ko def junniy bayit mu nekk ci fanweeru buntu mu taalif ko ci ñaar fukk fan yoo xamante ni taalif ba sax yàqalu ko ay awraat yu mu waroon def taalif ba yàqalu ko gan yam waroon recevoir waaye taalif ba yàqalu ko benn activité am ndax ku ne xam na ni maam Aadi Touré ku ne xam na ni moo yar Seydi Hadji Malick ndax nee na ànd naa ak Seydi Hadji Malick du mat juróom-ñeenti at yoo xam ni waxtu yëpp ci jàkka ja la koy jullee wala ci jumaa ja musta tardé benn waxtu xanaa benn yoon boo xam ne ñëwoon nañ Dakar ngir wër benn masala ñu ñëw ci jàkka ji fekk ñu julli ba pare ñun ñaar ku ci nekk daal di fay daal di julli sa julli bopp nee na benn yoon boobu rek la ma sa gis Seydi Hadji Malick tardé julli sa jàkka ja bu dul benn yoon boobu juróom-ñeenti at yi fàttaliku ma Seydi Hadji Malick fu mu bañ a jullee ci jàkka ja jullik mbooloo kon mag moomu képp kuy xaritam wala képp kuy soppeem képp kuy taalibeem la ngay war a jàngee foofu rek mooy jaamu yàlla rawatina lu mel ni julli nga koy defee sa waxtu wa ndax nag téere bi wax naa la Seydi Hadji Malick taalif na ko ci ñaar fukk fan te yàqulu ko benn activité am yàqulu ko benn ziyaara boo xamante ni nit war na koo ñëw di ko ziyaara ba nit ku ko soxla pour mu recevoir ko waaye nag loolu mën naa ne ndax boo jàngee alfiya bu imam as-Suyuti yu nga xam ne daf ko def ci mustalahul hadis moom junni bayit la taalif ci juróomu fan kon mag ñi seen lépp ngënal la te Suyuti yu boobu Seydi Hadji Malick indil na ko ci benn bayit ci Xilaas mi ngi naan xàkka Suyuti yu naylal maadi nay ni najaatan laa tuxil qawlahu wallahu jul karami muy bayti boo xamante ni tabaarakallahu Seydi Hadji Malick indi na ko ci téere bii ñu fas yéene ànd ak yéen muy téere Xilaasu Zahab fii siirati xayri arab tabaarakallahu nazamtuhu bi xamsatil ayaami mu ngoog muy téere boo xam ne alfiya la moom it imaam Suyuti bi def ci junni bayit te pourtant bu mu koy def sax ci juróomu fan la ko def kon mag ñi dañuy ànd ak ñoom ci seen tasira te mooy jéem di xool seen wax ak seen jëf waaye mel ni ñoom dina jafe waaye jéem gi nag farata lay doon ndax la borom téere ba ni laa taqul qad jahabat arbaabuhu kulla man saara ala dar bi wasal bul toog rek ni borom xam-xam yi ak borom ngëneel yeeg baat ñi ñoom wéy nañu déedéet yow bu fekkee mënoo dox raam nga mën raamal su fekkee mënoo raam benn tànk ngay dox comme tàkkataar bu yeboor nga def ko
ba korog ngay am la nga tollool ndax ñàkk a jéem rek moo aay waaye jéem moom aayul li sama waajur daan wax ni ñuy jéem rek ñoom ñoo fi def dara waaye ñu jéemul defuñu fi dara kon jéem boobu nag ci lañ fas yéene ànd ak yéen ci mercredi bu jot fii ci Aïnou Mate TV ci mbaaxu yàlla 77 248 28 67 ñu ànd ak yéen ci émission boobu mercredi bu jot 21h30 ñu ànd koog yéen ba incha allah taala ko defee rek mu ngoog jox leen tig daje waaye teewul ñu ngi xaar yenn ci auditeurs yi mercredi daal 21h30 fu mu jotee ñu ngi ci émission bindu mag ñi àllarba bii di ñëw incha allahu ci lañ koy tàmbali bayit par bayit incha allah leeral ci li nga xamante ni sunu xam-xam ci loolu la toll ñu ngi wax ñëpp ñu bàyyi ci xel 21h30 fii ci Aïnou Mate TV mercredi kon bu ko defee rek yal na yàlla defal dégg defal ñu topp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan ñoo koy bàyyi xel ñi jox leen dig daje ba mercredi 21h30 fii ci Aïnou Mate TV assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu خاديا بأقبال البدر منتهيا عليه ذل وهب لي خير مغتدم Aïnou Mate TV, une perle de lumière. Aïnou Mate TV, une perle de lumière. من خيرة النظم أغمر لنا نورنا واغفر جرائمنا تهدي حوائجنا يا واسع الرحم حمدا يوافي الأنعام لنا وفرت لربنا ويكافي زيد من نعمه أدمر على نورنا واغفر جرائمنا تهدي حوائجنا يا واسع الرحم وسيء الجلب قد جئنا وليس لنا من تذوق بود واسع الكرم أدمر لنا نورنا واغفر جرائمنا تهدي حوائجنا يا واسع الرحم ولكم جمرة في القلب محرقة لكن لا تقنطوا تطفى من الهدم أمام على نورنا وفي شرائمنا يا بشر فأعطنا باللقاء مع من كامل